daan nañu si yow donc ñuy yëkkati kàddu gi jox ko Zeynab Bamba comme suba day dellu tribunal comme guddee na moom it mu wax ñu Zeynab Bamba boo demee suba tribunal ñu ne mandat dépôt contre je sais pas les gars ba si Nabou Leye ëllëgu tey Nabou Leye coow li nara lëmbe Sénégal. waa Kali merci beaucoup dégg naa intervention yëpp et je pense que ni tey ñu ne mandat dépôt du bett kenn parce que y a des choses yoo xamante ne ba tey dafa am zone d'ombre leeragul bu baax a baax il faut que mu leer. donc man benn peur rek laa am benn peur bi ma am moom mooy mbir yi est-ce que dina yem fii est-ce que mbir yi fii lay yem Kali boo gisee lu tax ma am peur boobu tey ku xool dispositif bi ñu indi foofu ci tribunal nga xam ni vraiment tu sais que ni Sénégal en termes d'information ils sont les meilleurs nga xam ni vraiment am na lu ñu leen informé par rapport ak dispositif bi ñu indi foofu parce que man ba fi ma taxaw maa ngi dégg ñu naan dafa amoon ñu bëggoon ñëw attaqué ne nañ fu ñu leen gis dañ leen di rey quel que soit alpha donc moo tax sama peur bi may am moom mooy mbir yi est-ce que dina yam fii moo tax sur ces cas là c'est vrai que ni le procureur de la République mu ngi door a installé wu ni ki démb xëy na pareegul pour jot ay dossier mbay def des sorties médiatiques le ministre de la justice moo tax boo gisee cas yi may insister ne suñu autorités yi nañu génn ñu wax ci c'est pour que ñu yamale ko fi mu bañ a yam fii parce que attention nañu waxante dëgg c'est en banlieue te bu ñu waxee banlieue man dëkk naa banlieue des années et des années keneen ak keneen noonu y a des règlements de compte ñuy nekk fii di wax ñuy nekk fii di ma dégg xam nañ li may wax est-ce que tey famille Aziz Dabala ñenn ñi fa nekkuñu en danger ba tey est-ce que famille Nabou Dash nekkuñu en danger est-ce que famille keneen ak keneen nekkuñu en danger parce que ku ne xam na ni lii indi na un soulèvement populaire bu am muy Zeyna muy keneen ak keneen ku ci nekk yaa ngi naan diw de su ma ko jotoon tey dinaa ko def noo xamante ni parce que quoi qu'on puisse dire atrocité bi meurtre bi am moom moo graaw maanaam fi mu yóbbu tension yi xol yi dalagul léegi Nabou daf koy wax ne il faut que ñu attee ñu xam ñu def pour que Aziz mën a reposer en paix mais même bu ñu xamee ñu def yàlla maal dafa am plaie dafa am góom bu mu def ci xol yi est-ce que tey góom bi ñu def ci xolu famille Aziz Dabala góom boobu dina wér dina gaaw wér je ne le pense pas parce que nag atrocité bi nga xam ne moom lañ leen faatee donc tey man pour man suñu autorité yi heureusement ba ñu ko teelee xam renforcer nañ sécurité au niveau ci yenn yi du ma ko bëgg a wax sax fii détails yu bari doo ko wax mais ñoom ils ont été informés de beaucoup de choses yoo xamante ni moo waral tey nga gis benn important dispositif sécuritaire bi nga xam ne def nañ ko ci tribunal bi tey demee dinañ ko defaat te dinañ ko def ci yeneen zone yu bari parce que man sama peur maa ngi koy waxaat léegi gëwuma affaire yi mu gaaw a yem fii on se rappelle bien Californie quand on parle de meurtre dafa am lu ñu tuddee reconstitution des faits et man question bi may laaj mooy est-ce que tey am na reconstitution des faits ci affaire bi est-ce que ñeme nañu ko sax def delluwaat ci appartement Aziz Dabala di ko fa def parce que nañ wax dëgg bu ñu yëgee ni am na ku ñu indi foofu koñ beeg dëkkandoo yeeg mbokk yëpp mën nañoo daw buuban foofu te bu ñu xam lan moo fay xew on se rappelle bien gis nga lii peut-être bii métti na mais nañ def arrière tuuti ki ñu reyoon Pikine te mu yor multi service bi te ñu rey ko ci biir multi service te mu nekkoon en état de grossesse loolu matul 2 ans et kooku dañ koy yóbbu mu def reconstitution des faits mu dem ba ci biir multi service waxtu mu ko reyee donc dans ces cas-là toujours dafay am lu ñu tuddee reconstitution des faits et je ne le pense pas mën naa juum nag tromper mais je ne le pense pas def nañ ko ci li nga xam ne moom moo di kaaw Aziz Dabala man ce que je veux dire Xaasim gis nga ñu moo koy rappeler mooy le grand Xaasim li may gën a insister actuellement Californie mooy nañu fexe assurer sécurité ñenn ñi jëmee ci famille Aziz Dabala gis nga apport psychologique bi nga xam ne Nabou moom lay wax ci doomu Nabou Leye waa kër Aziz Dabala jàpp naa ne ñoom ñoo gën a soxla actuellement apport psychologique parce que man sama frère gaañu na ci accident je suis traumatisée waxuma la nag nga ne sa frère ou bien sa sœur dañ ko rey ci anam yu ni mel traumatisme bi dafay gën a yokk pour man soxla nañ plus assistance psychologique nit ñi leen dëkk ñu leen jege dem di leen jege di waxtaan ak ñoom xëy na dina mën a soulager yenn douleurs yi parce que affaire bi nu muy demee nii tant que leerul kenn du am soulagement kenn du fi am si soulagement leneen li nga xam ne nag moom laa ci yokk moom mooy fii ci cas bii ni ko Françoise Hélène Gueye waxee cas bii waxuñu kaawu scène de crime dañoo ñëw jël carte d'identité Nabou Leye sànni ko fa dañ fa fekk saagam waxuñu ko dañ fa fekk benn dàllam waxuñu ko on parle de mobile te jusqu'à preuve du contraire wala leneen loo xamante ne lu bees la
Nabou avait ses téléphones avec elle donc ci diggante bi réeralul téléphone ba ñu mën a jël téléphone am di ko sànni ci scène de crime bi donc loolu moo nekk élément majeur bi nga xam ne moo waral Nabou lay bokk ci garde à vue parce que nag affaire justice dafa am sensibilité duñu jël une personne boo xamante ni elle est innocente ou am nañ certitude ne elle est innocente ñu di ko téye dama gis sànq ba tey am koy laajte naan waaw patati patata Nabou Leye nañ waxante dëgg y a quelque chose qui l'incrimine am na lu ko incriminé ci affaire bi moo tax ñu téye ko sinon duñu ko téye sinon kon bàyyi nañ leen frère Aziz Dabala woo nañ ko enquête ko ba ko ay xaritu Aziz Dabala woo nañ leen enquête leen ba ko ñi ñu enquête téye leen c'est parce que y a des éléments clés parce que enquête dafay toll foo xamante ni li nit ki di wax duñ ci teg seen bët du leen intéressé xam nga lan moo leen intéressé ñoom seen éléments yi ñuy yor te téléphone du fen téléphone loo ci def bu dee téléphone boo jënd 2016 wax ci téléphone 2017 boo ko effacé supprimer ko buñ ko yóbbee ci laboratoire mu génne 2017 à 17h Zeyna wax na Kaliphone loolu amul luñ ciy caaxaane amul lu ciy fen donc man li ma ciy ñaan rek très sincèrement muy message bu ma ciy joxe rek mooy na suñu autorités yi farlu nañ naam wax dëgg def nañ ci lu ñu mën côté police mention spéciale gendarmerie mention spéciale sécurité ñëpp ñu ngi def mais damay ñaanal rek ñu yokk assistance psychologique ci près de la famille de Aziz Dabala parce que man li may yëg man en tant que jigéen mooy may am lu ma metti en tant que sénégalais xëy na ñoom ñu ngi am plus lu leen metti te message beneen bu may jox ma di ko jox ñiy génn teleek ñi feeñ teleek suñu mbokk artistes yi nañu wàññi fréquentation Kaliphone yaa ngi woon Sénégal xam nga li xew ci réew mi fii bëggante wuñu les gens ne sont pas sincères su ma ko waxee nag mën naa frustré ñenn ñi mais maa ngi excusé wu ku ci bokkul bokkoo ci ku nekk xam nga sa bopp. non dëgg nga wax Nabou daal boo ko waxee dalay ne dama wut xarit Françoise Hélène Gaye bi wax na la ko mu ne xarit amul ñu bëri dañuy ñëw ànd ak yow pour ñoom ñëpp dund nañ ci àdduna. Jaareetu Mbow ñu ngi lay nuyu. barki yàlla Kaliphone fii amuñu xarit. waaw fii bëggante wuñu du ma yàgg ci ligne bi mais nañu def très attention. xaritoo bi nañ ko wàññi fréquentation bi nañ ko wàññi tu peux être artiste am sa personnalité soo amee say prestation nga dem def ko nga ñëw toog sa kër jëlal say frère ak say xarit ñu doon say xarit jëlal ñi nga xam ne ñoom lay jege mu leen ñii bu dee taxawoon ñu pare joxe seen bakkan ñu doon say xarit ñoom dañoo bëri di def solidarité patati sama xarit la sama doomu ndey la mais bëggante wuñu y a une grande jalousie qui sont derrière tey nañu waxante dëgg Aziz Dabala ci fi mu tolloon nii mu ngi tolloon ci carrière am fu gën a baax macha allah. nekkoon na foo xamante ni ku xool clip bi mujj yi moo ko fecc xam nga mu commencé émerger di yéeg est-ce que neex na ñeneen ñu mu doon feccandool est-ce que neex na ñeneen ñi ak ñeneen ñi vraiment man la dernière fois bu ma ko gisee ba tey image boobu mooy ñëw ci man ma gis koo xamante ni ku enthousiaste la ku yëngatu ku am jom et cetera donc lii wax dëgg ñu continuer waat masawu seen famille di leen wax ni bokk nañ ak ñoom douleur bi lu ñu mën mooy ñun liñ ciy wax mu doon lu ciy dëgg ñu bañ a heurter ñu bañ a laal sensibilité nit ñi parce que day toll foo xamante ni mën nga wax sax pour defar mais yaa ngi wax pour gaañ ay nit te ñun suñu intention nekkul pour gaañ intention wax pour defar la parce que muy yow Kaliphone nelawoo man nelaw ma keneen ak keneen nelaw gis nga sama voix bi suba damay demaat tribunal parce que sama information man bi may gis ak bi may dégg moo ma doy keneen bu may jox keneen ak keneen noonu donc ñu xam ne ñun ñu ngi seen wet ñu ngi leen di accompagner te ñu ngi ñaan ci yàlla suñu borom bi comme ñaan rek la ñu def. léegi yow site bi nga yor bi mën nga waxaale gars yi ku bëgg a seetaan sa YouTube nu muy def ak ku bëgg a gis sa site parce que tamit Zeyna Bamba journaliste la boo xam ne mu ngi Seneweb mu ngi woon Sénégal 7 mais am na yëfu boppam am na YouTube boppam am na site boppam lépp loo xam ne da koy bind lu leer la waxal si gars yi comme ça 11 000 et quelques personnes yi ku bëgg abonné nan lay def pour gis information sa site joxal gars yi référence yi. D'accord, merci beaucoup. C'est www.leader221.com. www.leader221.com. Donc, répétez ko gars yi nekk di ko bind pour ngeen bëgg a gis information yu fiable da ngay def 3W nga cliquer lépp loo xam ne rek wax nañ ko fa jàppale te bu waxee naka su dul noonu rek ngeen jël photo waxaat ko. D'accord. www.leader221.com. donc am na TikTok am na toutes les plateformes digitales mu ngi foofu donc ngeen dem ngeen xool ko Kali vraiment maa ngi lay remercier yow it mention spéciale à toi lii la ñu soxla gis nga fii juriste dugg na fi policier dugg na fi ñëpp fi dugg ku ci nekk tey dugg nga wax sa xam-xam
parce que man am na lu ma fi jàng un cours magistral boo xamante ni jàngee naa ko fi ci wàllum li nga xam ne moom di droit ma jàngee ko ci ki nga xam ne moo di policier ma jàngee ko ci ñi di mel keneen aussi day jàng ci man vraiment ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñëpp di leen wax jërëjëf ñu lay ñaanalit yooyu suba boo demee tribunal yàlla nga fa jëlewulu macha allah sa bopp bañ a toj foofu si ay xeex ak i xuloo donc masa coono si naaj bu tàng bi en tant que jigéen vraiment mooy li ñuy wax rek jigéen ñu mën góor ngeen yéen a ngi béy seen waar mënu ngeen toog nelaw ba 19h sañse toog taxawaalu si kaw télé bi mais gëm seen bopp moo tax ngeen dugg def journalisme gëm sa bopp tey macha allah liggéey pour sa nation moo tax xibaar fu mu amee rek ngeen bëgg ko jël ñëw jox ñu ko nag rawatina xibaar yu fiable donc on te souhaite bonne chance te bu neexee yàlla bu dee suba mandat dépôt moo am wala leneen xam naa ne nag coow li dina bëri waxoon naa leen ko waxuma leen ko ma ne nii wala naa jooy dina bëri donc ñu ñëwaat rek defaat beneen débat encore xam naa moom lu ñu naan nag yàpp xaj bu seddee day soof débat bi dem na ba commencé soof nit ñi nag parce que affaire bi commencé gudd mais jàpp naa ni suba moom lépp dina jeex incha allah donc ñu jaajëfal ko Zeynab